association yon yalla munde association ñominka goro jigenu bepp ko ñu def ben say and bolo te duñu lox deug ci luñu gëm xamuñu fo tank loxo bi yëkëti dila jox ci luñu ñor rek lañuy dox deug ci luy tolel vision émergence de suñu galdu toro yaatal suñu lang dal di wote ñi am fu lak fayda te fokk seen rew lañuy wo ci bir kew ñew leen taxaw ni gewel ak guerre ci xare tay ñu xex ndol ak guerre dotul am ku ñu ber seeni jëf di netali ëlëk siw ni le bu samba ak le ñew leen ñu yok lu ñu bokk lepp yomb ci natang bi ñu bëgg o fañ ngoro ro ka deb na ko lum o fañin fañ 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 te wajja ja da ko fañin fañ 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 te wajja ja li moy bakke bi ñu ñor ci suñu baat yalla jox ko baak lolu fete bor ngir ju bari jom te am ngor mol ñepp ak lepp ci lu dul lor ci dir bu gatt mu def lu wess suñu ndort saxal pencoy xalaat yu dak bekor te li ngay bañ di ngeenel ci sa gangor be weddi mandarga yu xar su fu jor ngir son te ken du teen ngir seen lu fess beut ni jant ndolor presi waaw goor buñu manene na wayandor jam rek ñaajo et vous êtes le meilleur o fañ ngoro roga deb na ko lum o fañin fañ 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 te wajja ja dako fañin fañ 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 te wajja ja Thank you.
expliquer el ajwi ofok mam amunde ke gima xaro waaw pour ça te fana ref rek o kennu kamanduna le wala o kennu saxle mais andonay menoma ko le ref ngar yo imbokat njallin rek te jofi mbamir.